waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu saa yaay laaj commerçant bi nga xam ne dafay def buy xëy rek yóbbaale jukki xasidaam di ko jàng ci marché ba ñuy laaj ba xam loolu ak bàyyoon bàgg ci këram toog jàng ko lu ci gën ah ñaar yëpp baax ndax bu njëkk ñeneen ci fuqaha Maliki daan tere jàng alxuraan fi suuq mooy bu nekk di dem ci marché ngir jax-jaxal yi fay am ak yu mel noonu waaye nag nee na ay waxtu ci tudd yàlla tam xaj fa daal yaakaar naa moo gën moom ñàkk koo def moo gën def ko waxtu yu mu doon nga jeexal ko ci tudd yàlla te du la yàqal la ngay def yaakaar naa mooy gën jeexal waxtu yi ci leneen kon yor sa loolu xasida yi ko alxuraan boo gisul benn client boo xam ne ngay jàng bu client dikkee nga taxaw jaay ko ba noppi condition jàng loolu dara newu ci insha allah taala wa fiihi xayrun azimun insha allah taala yiwu kese la tuyaaba ju màgg la it insha allah taala waaw la am solo daal mooy nit ki ne fexe ba lépp def na yàlla tax bu jublu gisal bu jur ñaan diw day jàng foo ko fekk diw nangam doolu xasida déedéet yooyu amul njëriñ aw yiwu daal boo ca ragalee ne gisal mën na la jax fekk wala nit ñi di la ko nawee di la ko tàgge ba tax nga tàmmul yëg sa bopp booy doon di pantal say mbagg jàpp ne tekk nga dara lu woo moom nëbbu nga mooy li gën waaye bu li wéree nag am nga dëgërul ne nag lu la nit ñi tàgg luñ la jaabaa jonge luñ la kañ du yàgg ba nga yëg sa bopp ndax xam nga la ngay def lu mu doon ah loola moom boobaa feeñal nga it maanaam wàññiwul dara daal ndax nag niñ bañ a jëf ngir nit ñi ñi lañ bañ bàyyi jëf ngir nit ñi nit lépp lu muy jëf na yàlla tax lu muy bàyyi na yàlla tax waaw lu muy jëf na yàlla rek tax lu muy bàyyi na yàlla tax kon ki nga xam ne daal ragal na ci boppam ngis tal ne bu dee def fu mu jëmee di jàng mën nay def loo xam ne demee nit ñi taxut jàng nit ñi yàlla taxut nit ñaa tax wala buñ ko cee tàgga ka kañ bu yàggee mën na ko yóbbu mu yëg boppam loolu ba la gën a wóor mooy mu nëbbu ko sëñ bi jàng ci message ba ne fu jullu maa baana booy waxoon ne lu ëpp ci jëf yi feeñ ci kanamu nit ñi njëriñ ñu néew lay doon ndax yi koy yàq dafay bari daal ñu isru bama ibadatin kasira qad afsadata lahdatun haqira nit ki mën nay jaamu yàlla yu foor genn ko li muy def rek ne man ke ndekk maa ngi def nangam rek yàlla sippi jëf ji amatu ci soxla ba yees billahi taala waaye nag in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha fa huwa khayrun lakum lu baax la ngeen si wàllu alal boo ko feeñalee ngir nit ñu rek la ci baax na waaye boo ko nëbbee ne moo gën ci yow ndax moo gën a wóor kon daal yëpp a baax ki nga xam ne day ne këram jàng li war a jàng ci xasidaam lépp bu xëy jotee ak ci alxaanam ak lépp bu xëy jotee mu xëy bu xasee ba xëy na ca marché ba nag bokk ci waa marché ba rek loolu baax na waaye ki nga xam ne it gis na ne mën nay jàng li muy jàng ci kër gi booy dem marché bu yóbbaale la muy jàng ci alxuraan ci turu ci xasida lu mën a def rek kuy jënd mu dagg wax ak yow bu noppee delluwaat ci yëfam loolu ba tey baax na dara réew ci léeg-léeg nag mu gën ndax nit ñu bari boo toogee jotaay loxoy kese rek jeexal sa wax ci lu dul noona wax ci lu saw yoon nekkut wax ci loo wërta wax yu mel noonu nga xam ne kon da ngay ñagee sa bopp loolu am na nit ñu koy def di ñagee seen bopp yor kurus ngay du caay day def ay dog waaye dañuy bëgg rek dammee ko seen làmmiñ ba duñ yittewoo yeneen wax kuy jikkoom pour waxtaan boo leen gisee niñ toogee niñ comporté woo it nga mën leen faa romb dem ci keneen loolu am na ñu koy ñagee seen bopp ci comme noonu moo tax daal mbir yi daal mi ngi ci war a xas rek ci ginnaaw la ca waa ji jublu rek waaw wallahu taala alam bis sawaab